هنيئا لإبراهيم لاح هلاله هلال بدا للناظرين جماله. عمد دعت النصارى في نبيهم واحكم بما شئت مدعا به واتكمي وانسب الى صلاته ما شئت من صرف وانسب الى قدره ما شئت من عظم ان فضل رسول الله ليس له عد فيعرب عنه ناطق بفم لو ناسب قدره ايات عسما ايسمع ين يدعى دار سرمم. gis nga dama da'atu nasara bàyyi li nasaraani doon wax fii nabiyim ci seen yonentu dañ doon wax ne yonentu bi yàlla la yent yàlla Iisaa yàlla la nee na déedéet bul wax loolu de waaye nag wan sub ila saati ma sita min sarafin lu la neex rek na nga ko askane yonentu ci tedd nga loolu bàyyi wax na ko muhammadun abdullahi ghayru musabbihin bihi basaru jaamam yàlla la waaye benn mbindeef melut ni moom moo tax imaam Busayri bi waxee ne moom fa mablaqul ilmi fihi annahu basarun wa annahu xayru xalqillahi kullihim bi mu ne fa mablaqul ilmi fihi annahu basarun dafa gàtt parce que yonentu boo ne mbindeef la rek yem ci da ngay gàtt moo tax bàyyi ne muhammadun basarun gis nga bàyyi ni mu ko waxee ghayru musabbahin bihi basarun yonentu jaam la waaye benn mbindeef melut ni moom parce que moom mooy abdullahi haqqan mooy jaamab yàlla bi nga xam ne mooy jaam bi pire moo tax yàlla fu mu waxee ati allaha wa ati rasul la ciy teg yàlla bu mu waxee dégg nga ku gëm yàlla topp leen yonentu bi la ciy teg yàlla bu mu waxee ne su ma leen digalee na ngeen def bu leen yonentu digalee na ngeen def la ciy teg kon nit ñi jaami yonentu yàlla Muhammad lañ mooy ci toppee waaye duñ jaamam yoo xam ne ñun dañuy jaamu yonentu yàlla Muhammad yonentu bi du yàlla bàyyi dee ne yonentu du yàlla ndax jaamu yàlla muhammadun basarun ghayru musabbahin bihi basarun. kon xam-xam bi bay jàngale moom leer na waxuma nag ku ci bëgg a rax sa mbiri bopp loolu yow yaa xam ñun li Baay wax rek la ñuy wax buñ ci noppee kum neex gëm kum neex weddi waaye ku ñu weddi Baay Ñas nga weddi ku ñu gëm Baay Ñas nga gëm ndax du suñu waxu baay waaye waxu Baay Ñas la mu ne nag daya a diina wu boo ko gàttandoo di nga ñàkk perte sa diina mu teg ci wa dunyaawu ak adunaam mu ne du ci yem wafta daa bay na ab naa i jinsi dana am gàcce ci kanamu doomu jamonoom xam ngeen ne gàcce rawut ku nekk ak lay taf di la saaga ku nekk ak lay taf di la xas ku nekk ak lay taf di la tuddee ab yéeféer te dara waralu ko lu dul gàttandu ab maqaama boo xam ne egguloo ci nga oote na yow yaa ci egg muy maqaama xutubaaniyatu waxuma la sax ngay oote xilaafa te fekk xamuloo ci ñaar yu benn bàyyi nag ne wafta daa bay na ab naa i jinsi wa in azaka allah bu la yàlla feeñalee fala maania li ataihi mu ne su boobaa ak mayam kenn mënu koo tere ba yàlla jox la ko bàyyi nag ne walakin waaye hubbu suhuuri bëgg a feeñ ba oote ay maqaama nag mu ne qabla ibaani dégg nga njëkk ngay am maqaama bu la jaral nga bu la war a feeñal yaxta u suhuur dafay dagg ak feeñ mooy di nga jëf-jëf yoo xam ne danañ xam ne li ngay oote ci bakkan rek nga ko teg lu tax mu ne lima fii ngir la ca nekk min husuusi nafs ci cëru bay mooy xadaraat yi nga xam ne moo nekk ci xadaraat yi ñeent lañ kon buñ jëlee bu njëkk bi jox ko yàlla jël ñaareelu xadara jox ko yonent jël ñetteelu xadara jox ko Cheikh Tidiane jël ñeenteelu xadara jox ko Minka ma ne léegi ñu wane ne lii mooy xaqaayiq yi nga xam ne laa tanqusu wala tasiidu du dolleeku te du wàññeeku kon fu mu ne bi ci des bari un nafsi du ma satal bakkan bi de ndax bakkan dafay digle lu bon bakkan ñaare nit li lay xamal ne mbir yi ci bàyyi la li lay xamal ne mbir yi ci bàyyi la déglu leen bu baax mbir yi ci bàyyi la mooy pays biñ ko jox mooy pays yu malakoot tey bu juuf nee na malakootu kullu shay'in jëmmu jaadi barham kibritu ahmar bi doomaas sidi barham pourquoi malakootu kullu shay'in masalan doomu aadama su la bëggee daf lay wax ne la Muhammad bëgg naa la lool ci sama xol bi waaye doo dégg mu ne Muhammad bëgg naa la ci sama bakkan bi déedéet Muhammad bëgg naa la lool ci sama xol bi nit ki
bu kontaanee daf naan suma xol sedd na guy ci yow hatta su fekkee ne doomu aadama bi masalan da ngay am mbëgg wala cofeel wala yëg-yëg wala xiwal yu mën a am rootuwaay bi mooy xol bi loolu moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne inna fi jasadi la muddaqa isa salaha salaha al jasadu kulla wa isa fasada fasada jasadu kulla ala wa yal qalb am na benn lumb bu nekk ci jëmm su baaxee jëmm jëpp baax su bonee jëmm jëpp bon mu ne loolu mooy xol kon xol bi mooy qalbu bi léegi nag ñu ne mooy bàyyi ñu ne nafsu bi mooy mbay njaay mooy nafsu dëgg-dëgg wax na dëgg ndax nafsu mooy ki nga xam ne bànneexu bakkanam rek lay topp wa xaalifi nafs wa xaazirha wuteel ak bakkan bi moytu ko fële mu ne wa xaalifi nafs wa xaazir dégg nga an tuwalli yow inna nafsa maa tawalla yasmi aw yusmi mu ne bakkan lépp lu méngoo rek dana ko yàq ndax bakkan amul taxawukaay moo tax bakkan mooy seen jogoma bu rafet bakkan naan la wax ko ne dama laa nopp wax ko ko nga ne ko nopp naa la mu ne la maa la raw bakkan du taxaw de dafay wax ne comme am nga nopp nee ko dama laa bëgg a invité wax ko mu ne la invité naa la dégg nga ne ko dinaa ñëw bakkan ba tey moo koy wax loo de bakkan ay dem ak yow di dem ak yow ba nga njaaloo du tax bakkan bi doyal boo njaaloo ba pare bakkan day génnaat dem ci ay xarita wala soppeem diw de tey moom yàlla defal na ma ci nangam ci moom am naa nangam ci moom am naa nangam parce que bakkan lan moo tax an nafsu ka tifli loolu moo tax dëgg-dëgg nag maanaam Mbaye Ndiaye maqaama bi mu jox boppam te moom moo ko jox boppam muy nafsu boobu an nafsu ka tifli bakkan comme xale loolu moo tax saay bu nekk ay waxu xale rek lay wax yoo xam ne saay boo ko déggee rek da nga koy xeeb an nafsu ka tifli in tu'milhu sabba ala ubbi ridaa'i wa in taftinhu yéen fatimu bakkan xale la rek soo ko bàyyee day continuer di nàmp rek boo ko ferelee nag mu fer aana laka an taftima nafsaka yaa Mbaye Ndiaye jot na nag nga feral sa bakkan bi yaag ñi nga àndal parce que bakkan bi mamu ba xëy dem toog digg mi dina Baay Ñas rajo yi wër la ak télé yi nga ne man li ma gëm mooy man maay xalifa Baay Ñas tey ci jamono boo xam ne Cheikh Maay Ñas mii xalifa Baay mu ngi dund nga am fitu waxee ko ci dëkk booba bakkan bi taxul mu taxaw de bakkan bi ne la continuer nga wax Baay Ñas dafa tuuti bakkan bi taxaw nga ne man maa yonentu yàlla Muhammad ndax man maa xayrul wara wa min Dakara yina tirtu jaa xayrul wara bakkan bi du taxaw de bakkan boobu moo lay sànq bakkan boobu moo lay yàq kon yàlla nañu yàlla musal ci bakkan baaxul moo tax nag hadratu nafsu boobu nag buñ ko ootee moom mooy loolu amaa nafsu xaq bi nag boobu moom Cheikh Ibrahima wax na ne anna nafsu wal afaqu mahma raaytaha tarani fa inni kullan min indi rabbi nafsu bi nga xam ne mooy dox ci afaax yi nafsu boobu moom ku ne xam ne mooy nafsul xaqi bi yàlla wax ne inna xalaqnaakum min nafsin wahida wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaan boobu moom am na borom donc bokkut ak bakkan bi nga xam ne waa ji moom la oote waaw daw leen ko dana sànq jaam yóbbu ko naari këram loolu waykat bi waxoon mu ne nag fa in axfaaka allah bu fekkee yàlla daf laa nëbbu fal xafaau xayrul lakk su boobaa nëbboo gën ci yow su ma bàyyi ndeysaan Cheikh Abdoulaye Ndiaye yombut ma waxtaanal leen ci moom waaye tey dinaa leen wax tuuti ci moom suma waajur la te bugguma di wax ci suma waajur waaye Seydi Aliou Cissé bàyyee ko jox askaaru tarbiya boole ko Seydi Aliou Cissé te ku ne xam ne bàyyi kum jox askaaru tarbiya doo nekk ci ay caaxaan ku ne xam ne Seydi Aliou Cissé kum tarbiya doo nekk ci ay caaxaan wax na ne moom Cheikh Abdoulaye Ndiaye suma bàyyi wax na ne yàlla may na ma loo xam ne ci alquran maanaam wër naa mbindee fi yàlla yi ku ko yàlla may mu ne gisuma ko mu ne su fekkoon ne duut bañ a yëkkati suma bopp man Ablaye Ndiaye danaa wax ci alquran lu kenn du wax ci xam-xam xeeb kon jëlaalee ni ci xam-xam mu ne xeeb gim leen xeeboon ba tax mu bëgg a tafsiraat alquranu karim alaaji Abdoulaye Niass aaye ko na ko bu ko tafsir dégg nga mu ne xam-xam boobu dikkal na ma waaye man doy na ma man Ablaye Ndiaye naa nekk jaamab yàlla ba fekk balaa maa ayu sama borom donc loolu
jaamab yàlla boobu ci la dund ci jaamab yàlla boobu la dund ba benn bés mu am benn sërif bu ñëw seet si ko ñu ngi nekk xale loolu maa ngi koy fàttaliku bi sërif bi ñëwee nuyoo ñu fay ko mu ne dafay laaj borom kër gi soo bàyyi ne nañ ray xar mi mu doon yar nañ ko rayal nañ rayal sërif bi ganaar gi seq borom kër gi ñu rayal sërif bi ganaar gi sërif bi na ko yàqeeta ginaar tuuti na man sërif sëtu yonantu man di kay da rayal ma xar bi fekk gis na xar bi xam nga rek su faaw yi ñoom nit ñu baax lañ soo bàyyi nañ ko rayal xar bi ñu rayal ko xar bi sol su ma waajur si miire bu bees bi mu soloon jox ko dem génnee ci waxandeem jox ko mu ne ko yàq ci jox ma lal bii nga nekk su ma waajur ne nañ dajji lal bi lalu sumyaa booba lalu sumyaa moo amoon moom la sëñ Jim Njaay daan woy ne su ma amoon dégg nga nu mu ko daan woyee su ma amoon maa ngi fàtte woy waaye sëñ Jim bi nee xale daf ko daan woy ak sukar wa barada wa naaw su ma amoon welo bu bees waaw kay daf daan woy dafa romb booba ndeysaan xale yi dañuy war welo di ko romb muy woy naan su ma amoon welo bu bees lali sum yaa li sukarin wa barada nana o waaw mu ne nañ beqilal bi jox ko bi naar bi ne dem nag sama bàyyi ne na ko ñaanal naar bi laajaat ko xaalis sama baba li mu ko yoroon yëpp jox na ko naar bi ne na ko sama baba jox xaalis mbaadu dem moom sëtu yonentu la ndeysaan keroog laa gis suma bàyyi mer ba wax joo xam ne déggaatuma mu wax ko ginnaaw gi déggaatuma mu wax ko mooy sëriñ bi def na bëreet mer mu ne ko jógal sëriñ bi jóg mu ne ko demal kariman yaa sëriñ maanaam demal ci tedd nga sëriñ bi commencé koo tëkku gis nga bi sëriñ bi ne bëreet génn rek soo bàyyi téye ci kii mu taxaw mu ne ko maa ngi lay gëñal ci yàlla ne suma yaram bi moo ñuul waaye deret ji man sëtu yonentu yàlla Muhammad piir laa ndeysaan mu fàttali mu woy mi waxoon wasa nasmi ka saqsin suuda jildi wa baatinuhu min al arabi yaqiini dafa woy olof ba pare ne wasa nasmi lii mooy sama woy man sëñ Ablaye Njaay ka saqsin suuda jildi da ngeen ma xool ma nekk jëmm joo xam ne sama yaram dafa ñuul waaye nag wa baatinuhu biiru yaram ba min al arabi yaqiini mu ngi bokk ci arab yu wér ya ci Quraysh la bokk gis nga bi naar bi mere live baa ngi kii de tappate leen live bi naar bi mere tappate leen live bi naar bi mere ndeysaan ba ne mu ngay dem rek eeg ci seret gi rek seret gi daal di dagg maanaam ngarda gi daal di dagg rek naar bi ànd ak lal baag yére yaag lépp daan donc kon loolu li muy signifié mooy que ne sëriñ bi ci jëm boppam maanaam ku yàlla dimbale la dégg nga mu xam mbir yi ni muy demee léegi nag li tax ma nettali ko mooy nit bu ko yàlla mayee lam ko may mën na koo nettali te góor gi yàlla mayoon na ko lii maanaam mu xamoon ko kon wasaa nasmi ka saqsin tàppatale laay bu mu yëg suuda juldi wa baatinuhu min al arabi yaqiini tàppatale laay bi dégg nga léegi nag su ko defee kon mu ngóob léegi waaw léegi nag mu ngoog mu ne ko bu la yàlla nëbbee garaawut waaw moo gën wa in adaraka fa huwa xayrun su fekkee ne yàlla feeñal na la feeñ gi moo gën ci yow ba tey waaw laa turid illa ma araada la bul bëgg li yàlla bëggul bul ko bëgg fa man araada suhura képp koo xam ne masalan bëgg nga feeñ foo wa abdu suhur jaama feeñ ngay do bët bu set rek yaa ngi bëgg a wax lu la nit ñi tegee ci kaw rek waaw jaamu feeñ ngay doon dégg nga de waman dégg nga waman araada al xafaa foo wa abdul xafiyu ku bëgg a nëbbutu tamit na nga xam ne jaam ak nëbbu ngay doon
waaw wa abdul xafa wa man lam yurid illa ma arada allah fa huwa abdullahi aqan koo xam ne nag bëgguloo lu yàlla bëgg nee na yaxee dégg nga fal aarifu xaarif nag mooy man taraka muraadaatuhu ku bàyyi ay nameelam li muraadil xaqi ñeel namme yàlla wa kulli dégg nga haadi cheikh mahamadul haadi wax ko na ko inni azantulahu fi an yulqinuka siru siyaara na la wax siru siyaara fa huwa saalisu asraari mooy ñetteelu mbóodi wa fii ismu qaas bi maqaami cheikh radiyallahu anhu fa ngay fekk tur wi nga xam ne mooy turu xaasu maqaama cheikh Tidiane Serif radiyallahu anhu wasalam dégg nga wasallim minni ala xalifata Habibullahi Seck nayul ma ko wa inni atlubu minka duha maa ngi sàkku ci yow ñaan dégg nga saalix ñaan gu baax te maa ngi lay ñaanal wa kataba Ibrahima ibnu Haji Abdullahi Tidiane ama 1348 dégg nga ca Koosi la ko bind bisab àllarba kon loolu mooy lettre bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu am nañ mbégte ak kontaante bu baax a baax ci ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun dégg nga dafa am ñoo xam ne dañuy signaler live bi moo tax su ngeen mënee partager tapoter ngeen tapoter bu baax ngeen mu mën a yéeg waaw xam nga gars yi saay-saay lañ yàlla dañ ñoo war a bàyyee suñu live bi nag ok loolu moo tax xam naa mënaguma jël kenn mais man ngeen tapoter ngeen partager ñu ànd dégluwaale waxu Baye Niass bu baax a baax a baax incha allah ba balaa affaire bi del siwaat le live prendra fin leen bu baax ñu dégluwaale waxtaanu Baye Niass bi parce que mënumaa jël kenn léegi dafa am benn affaire bu affiché suma kanam tapoter leen toog fa ay guddi noonu la doon def rek waaw ndaw li jóge Makka di def di dëkk ca xuntu moom tapoter sinon live bi dagg de ba yàlla acca na ñëpp bàyyi li ñuy def di tapoter rek tapoter هنيئا لإبراهيم لاح هلاله هلال بدا للناظرين جماله